asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man maa tudd Mod Kébé Daaru Kayen di doom ci Kéba Kébé ak Khady Fatou. waaw ba ma xamee juróom-ñetti at lañ ma indi ci daara ji may jàng fii ci sëñ Salif Kër Buubu. yàlla def na nag sama maam ji ñoo Alaji Moussa Kane Alaji Moussa Diallo moog Alaji Salif Kane bi mu bàyyee ko ca daara ji ay xarit leen mu fekk ko njóobeen xàngali yàlla def xam na fa ñetti at ñu doog a sanc dëkk bi moom Alaji Salif Kane ba mu fa nekkee ba ñaari at ba dugg ñetteel ba moom Alaji Moussa Diallo dañoo waxtaan ñoom ñaar ñi daay dem càngaay dellu ci dëkk cosaanam ndax moom càngaay la juddoo moom Alaji Salif Kane càngaay fële ca ñaani yàlla def nag ci Gàmbi la waaw yàlla def nag bañ waxtaanee bañ déggoo ci kàddu léegi moom mu dem tàggu ji magam sëriñam Alaji Habibu Sall booba fekk na benn soxna la yore muy Faatu Kane Faatu Ndimbalaan mooy yaayu maam góor Kane kooku mooy xaawam bi mu demee dem tàggu ji Alaji Habibu Sall kooku ne ko waa baax na mën ngeen a dem mu dikk fekk Alaji Moussa moom borom nag la te jabaram ji nga xam ne mooy xaawam bi ñaareelu xaawam bi kooku ku mbëggee lañ koy wax doomi nijaayam la waaye dañ fekk rab te xam nga borom nag lépp loo ko borom xalal lépp loo ko wax ci alalam loolu lay gëm mu ne ko Moussa Diallo mi ne ko naam mi ne ko gént naa yaag Alaji Salif Kane yéen a ngi dem waxantee daay pour dem ñaani waaye ba ngeen demee ba te buñ ca géej ga nay dañoo daw wàññeeku mooy yoon yu fommana ba mu ko waxee loola mu ne kon nag Alaji Salif Kane de dem na tàggu ji sëriñam waaye su dikkee danaa ko wax nañ fomma yoon yi gannaaw tàggu na nag ba sëriñam bàyyi ko mu dikk Alaji Moussa ne ko nañ fomma dem ak Kër Buubu gi ndax dem ak càngaay bi ndax fi mu toll nii man sama jabar wax na ma ne nay dañoo dem ba ca bunte géej gi ñu wàññeeku te loolu mooy dem bi antuwul muy benn mu ne ko taxit sa mag bi nga fi baxoon dem tàggu ji sa sëriñ banna la fi dem Kër Buubu mi nga fekk ji buubu aw di sanc na dëkk mu ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne gannaaw nag jabaram la fi amee mu ba fi jabaram ak doomam waxut ci moom dara kanaa wàcc ko fi dem sanc ji moom te fa tàggu joxoon sëriñam léegi kon moom itam da sëriñam ba na ko fay dem càngaay ñu ne ko nag balaa nga dem càngaay nag war ngaa tàggu jaatu man sa sëriñ war ne ko fi mu ni sama mag dem na mu dellu xaatu baag war wela demaat ca sëriñam Alaji Habibu Sall ne ko nag man nag ba ma ñibbee fekk naa sama mag waxante woon nañ bay dikk càngaay waaye moom génn na ci moom dem na Kër Buubu dëkk bu ñuy wax Kër Buubu ci biir fula du sanc fa léegi nag man duma ko toppi Alaji Habibu Sall ne ko bu sanc woon ci doj waa sax toppi ko demal fekki sa mag fu mu dëkk nga dëkk fa ak moom lii moo indi moom mu ñëw Kër Buubu waaye mu sawaaj yoonu Kër Buubu te borom dëkk bi nga wax ne Buubu Awdi moom dafa bëggoon Alaji Salif Kane lool bëggoon mu dikk fi yàlla nag bi xam Khady Kane dikkee fii ñoom boo gisee saxuñ ci penc mi rek kër moo doxoon diggante ñoom ak penc mi fekk wër nañ dëkk penc mi ba dëkkee ko ba dëkk bi xam na fi ñetti at ñoom ñu doog a ñëw ñoom du ci sañcab dëkk bi lañ ñëw ba ñuy dikk fii booba lii wër dëkk kër penc mi yëpp sañc nañ ko moo tax ñu ñëw ci gannaaw kër yi ñu sañc fii bi mu ñëwee na fekk si magam ne ko sama sëriñ de nana man foo mën a jaar fekk jël xam Khady Kane mooy sa mag fekk si naa ko moog jabaram boo Faatu Ndimbalaan rek la xam gannaaw bi nag la bi mu dikkee fii nag la xuut yaay xamat seen bu yéen ñi muy seen bu dem léegi nag bi mu fi dëkkee borom dëkk bi bëgg ko lool di ko dimbale te fekk na bi ñuy sanc si fii Buubu Awdi mi fi doon sanc si
ba mu tàggoo Tamsir Hamad ndax moom Daaru Kayen tam jege ko lool matut kilomètre mu ne ko man de fii laa gis penc te jege na la lool mu ne ko su fekkoon ne sama jënu lal bi nga soxla woon sax nga gor ko ndax ñoo bokk ci fànn bu ne te yaa nga amee sama rak muy Bintu Sala kon fii moom xaj nañ fi bu baax a baax te it soo dikkoon ci dëkk bi maa laa jox borom dëkk yi nga xalif dëkk bi du ma ko xalif sax mu ne ko kon baax na ba ma toog fii ba mu fa toogee nag sëñ Salif ñëw mu bëgg nag sëñ Salif nekk imam bi te booba fekk ku ñuy wax Baye Souley Ndiaye boo moo nekk imam bi imaamu dëkk bi Souley Ndiaye bayam waaw mu ngi jot Souley Ndiaye ak Lamine Ndiaye yàlla def Alaji Boubacar bañ sa muqadam la fi ci réew mi yëpp mu ñëw fi fekk ñi julli sëñ Salif julli ci gannaaw kalifa googu muy imam bi mu ne yéen li ngeen def ëpp na de ñu ne mu ne Alaji Salif kan warta julli ci gannaaw kenn kii moo war a nekk imam bi warta julli ci gannaaw kenn booba nag lañ dajee génn ñu ne waxtaan ñu ne léegi imam bi dex nañ ko Alaji Salif kan naayib bi di Alaji Moon Mbombi kan kon moom nekkoon na fi imam Alaji Salif kan moo nekk imam ñetti at yi ñu sañ ca dëkk bi daal la nekkul imamam boobu fa fi ñëwutam waaye bi mu fi ñëwee amul fi ñaari weer Alaji Boubacar ñëw fi fekk ñu ngi ko jiitee booba la ne lii kenn waru koo xalaat Alaji Salif kan warta ci gannaaw kenn xaju ci gannaaw kenn lii moo indi Souley Ndiaye bayam yëkkati imam bi ñu jox ko Alaji Salif kan ca la ko xamee diit biñ nekk moo buubu aw di mosu ñoo xumpante ci dara dañuy def sax di waxtaani xante comme gune yi nii sëñ Salif dafay toog fii ba julli ji gexe mu wax waa këram kon ngeen reer mu jaar fa waxtaan fa ba 10 heures jot mu doog a ñib si fii fekk bés bu xam ne bés buñ dul jàng la àllarba ak alxames buñ dul jàng guddi dafa daan dem it ci rakkam di ñuy wax jaabelaaw di fa dem waxtaan guddi ba jaabelaaw di moom dana daan ñëw fii moom du fi waxtaan si waaye buubu aw di nag moom du fi daan ñëw waaye nag sëñ Salif moom dafa daan dem guddi waxtaan fa ba 10 heures passé mu doog a ñëw loolu yow mu fàttali naa ko ci loolu lu ma dund ak ñoom la it nag bëggoon na ko ba xàgg ca lool jël ne ko lépp loo xam ne ni luy baax la ci dëkk bi yéemee naa la ko moom bu baaw di waxoon na ko Alaji Salif kan Tamsir Hamad it bëggoon sëñ Salif lool ba lépp loo xam ne ni lu ñuy war a jëfandikoo ci gàllaaju bundu nga xam ne ne du téere nga koy ci téere nga koy seet kanaa nga koy seet ci ren yeeg sungu dana ci daan dimbale sëñ Salif kan dana ko ci daan jàppale bu baax a baax ndax nee na ko yow sag dund dafa am njëriñ te soo yàggee ci réew mi dana soppeeku te booba dëkk bi dafa am ñoo xam ne ni bu daan julli ji sax dañuy toog ci pénc waaye jarale la ñu ñibbi ci kër ga ndeg ñàkkaa julli ji booba mokkuñ ci julli dara waaw loolu lu ma dund la lu ma xam la luñ mën a tëj waaw ay 72 75 yooyu jëm 73 waaw diggante boobu la waaw léegi nag ba nga xamee nag loolu mi ngi xam nit ñi lépp loo xam ne wax dëgg yàlla ñuy dalee ko Alaji Keba Bintu doom la ci maam bu baaw di booba la ñëw jébbalu ci sëñ Salif topp ko bu baax a baax Alaji Moon Mbombe moom doom la ci moom waaye moom ci Alaji Demba Kan la noonu waaye nag mu takkook sëñ Salif bi nga xam ne nii mooy bëkk néegam yow sagar fanta moom itam sës rek ci Alaji Salif kan moom itam topp ko def ko sëriñ Salif soxna bokkam la waaye moom it mi ngi neex ak nijaayam Alaji Demba Kan waaye mu sës rek ci Alaji Salif kan ñoom ñu def ko sëriñ Xaali Njaay doomi nijaayam la mu sës rek ci Alaji Salif kan moom itam def ko sëriñ Keeba Ñang moom it doomi nijaayam la moom itam mu sës rek ci Alaji Salif moom itam topp ko sëriñ ba Baabu Ndoom Ibrahima Kamara Souleymane Aysatu ñun ñëpp ñu seq ko nag fi mu ne nii su ne def leen ñi def su ne baleen ñi baax ba fi mu ne nag mu xam doole lool ba lépp loo xam ne wax na ko ci dëkk bi kenn du ko tepp xam benn bés moom sëñ bi mu gént xam lu ne ko dikkanaa de yàgg buubu àdduna kenn danaa ko ci yóbbu tey danaa ko ci yóbbu ren moo gént loolu mu ne ko yéen ñaar nag ren dana am ku ma ci yóbbu muy jëmm ju rafet dégg nga mu ne ba mu ko defee ñi def gàmmu gi fekk gàmmu gi booba premier tere lay nekk
bi gàmm gi bi ñuy def gàmm gi yàlla def sëñ bi moom gént na ne mi ngi yéeg ci garab daanu loxo bi damm mu ne nag fi mu ne nii gàmm gi paase na gàmm gi xumba lool te booba mu xam daraja lool rafet lool booba kawar gu ñu rek la am waaw buñ jàngee xat mu fii ñëpp dañuy daanu sax ak neex baat yàlla def nag bi gàmm gi paase rek mu dem ndokkili ji benn xarit na bu ñuy wax Alaji Fra Sewaan fekk mi ngi jébbalee doomam ñu koy wax Ndibaay Sewaan ak it Alaji Baabu mi ngi jébbal ku ñuy wax Alaji Abdou Diop jabar daaru kayen mu ne fay njëkkee fale ndokkel ko dikka ndokkel kii te ñib si waaye boobu mu ne su waroon welo lay gën a bon léegi mu xabba moo baleetu Alaji Keeba Bintu ba mu demee ba ndokkeel Alaji Fra ba waññeeku ca tollo pénc ma ca la garam bu bi laxasu ci peñang bi ci gannaaw bi ci waa penc bi di koy xoyoog naan sa mbub mi foofu la ko taxa ñu daanu booba seytaane bi dikkal na ko waaw loxo ndeyjoor bi damm bi mu demee ñu yóbbu ko julaan kile nu muyel taxut mu baax ñu dem Balangaar taxut mu baax ñu mujj a demaat Dakar principal ñooñu ne ko loxo bi daal mën naa wét waaye duhutut buy baaxati duhut buy jub ca la fellit bàyyi nag ne ni faj ko bëggoon nañ ko dëgg waaye nangu booba nag la dikka ne leen xoolu ngeen ma yaakaar ngeen ma waaye wax dëgg yàlla jumaa jaa ngi nii man léegi xam naa lu manqué ci man ñu ne ko sa cër yi benn dogut te nit ñi dooye woon démb tey nga ñu ko gën a dooyee dooye nga ñu ci imaam gi continué imaam gi lii moo indi mu continué ci imaam gi waaye moom delloo woon na ko dëkk bi lii moom xam naa ko diggante moom waa dëkk bi ak diggante mook taalibe yi ak diggante mook dëkkandoor yi waaw gàmmu gi de su fekkee ne fekk naa mu commencé it xam naa ci ay xat benn xat lay do wala ñaari xat bi may ñëw ci daara ji ndax booba ñoom ñu daan war welo fii mook Alaji Moon Bombe ak Alaji Keeba dem gàmmu ji dëkk ba dimis xa xam naa at moo xam ne nawet la booba ñu ngi bayaat sax ñu war welo dem gàmmu ji dimis xa waaye bañ dikkee gàmmuwuñ fii bañ demee ba teret booba nag ne fi ne de quand teret bi dikk na nañ commencé gàmmu gi waaw foofu moom foofu lañ déparé gàmmu gi daal xam naa fekkee boobu benn ñaareelu xat la it at moom fekk na ma fi moom xat moom laa ñëw daal déedéet jàpp ma at bi de waaw waaye xam naa ne booba ak léegi yàgg na ndax man bi ma dalee jàng ak léegi fekkee manqué na juróom benn fukki at it tuuti na maa ngi juddi 55 te juróom-ñetti at laa am dal ci jàng kon xam naa fekkee gàmm gi manqué na juróom benn fukki at kon benn lay do wala ñaar waaw ndax man juróom benn fukki at ak juróom ci lay war a toll wala juróom benn وحيانا لكل خير بأنعام